ate jërëjëf mbokk yaa nag ñun seen site bii di Thiès Info di leen nuyu bu baax a baax rek amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam rek ci suñu itam nag ay xibaar yu nga xamante ni dañ leen koy jëkkul bis bu nekk ànd koog suñu ay confrères Moussa Fall ak itam Soxna Astou fas yéene nag waxtaanee ponk yu nga xamante ni dafay xew ci biir réew bi di leen nuyu bu baax a baax Moussa nuyu nañ la bu baax. maa ngi lay fay bu baax an di nuyu Astou di nuyu Debbo ak internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci Thiès Info di leen dalal jàmm. Soxna Astou maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay nuyu Thierno si loo nee baa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax a baax di nuyu Moussa bu baax a baax Moussa ça va. ça va très bien. mbokki internet yi ça va aussi alhamdulilah. mbokki internet yi fidèle maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne. waaw tey nag xam naa ne tey moom Astou moom tey dañ koy neexal te dagal ko ci émission ndax xam naa li ñuy waxtaanee wax xam naa ne tey moom sax la ji bàyyi daanaka xam naa ne bu joxe ci xaarata Moussa ndax xam naa ne li fi xew moom depuis fan yëpp ñu ngi ko gis à travers les réseaux sociaux di mbir nag bu doy waaye dem nag bu daw yaram man nag xaw ma naka lañ ko mën a qualifier Astou ndax ab jigéen buy sëy daanaka ci xibaar yu ñu jot nag ndax bëri na ay version mais ci xibaar yu gën a fës daal ne nag ñaari fan nekk na ko biir néegam faatu doomam di jooy xale baa ngi wuyoo ci turu Nogay Thiam moom soxna si tantôt ñi ne nañu Thiès la xewee quartier Mbour 1 tudd nañ ci Yoff mais daal ak lu mënti am daal nag faatu bi moom am na jigéen buy sëy ci kër daanaka rek ñaari fan mu daal di faatu ñenn ñi tamit évoqué problème famille entre moom ak ay gorom ak yooyu ba ak itam ni mu faatoo. mu nekk biir mu deweeram Astou. waaw Anne comme ni ñu ko déggandoowee rek affaire yi nekk na lu nga xamante ni si secoué na toile bi trop ñëpp ñu ngi ciy coow influenceurs yi ñu ngi samp seen i ay live di wax famille wam ñu ngi wax. belle famille bi aussi ñu ngi essayer di justifier wu mais Anne. le mal est déjà fait le coup est déjà parti ni ñu koy waxee lii am na ba pare te nag dafa am lu toxique lu nekk ci biir belle famille yoo xamante ne si Anne ku ko waxul ku ne di nga ko joxoñ parce que nit da ngay jóge sa kër nga dem nga sëyi ci kër waroo feebar boo feebaree ñu mere la di la tongu xale bi dafa feebar moo tax ñu mere ko dafa feebaroon ñëw tëdd war a toggul ñu mere ko ay belle famille wam mere ko te pourtant ci ay mbokkam la sëy parce que nee nañu goroom mooy turandoowam te ki ka takk cousin la ci moom te diggante cousin cousine Anne même bu fekkente ni sekku leen dara jàmm ak salaam cousin cousine dafa neex ku nekk ci ñun say cousin say doomu nijaay say doomu bàjjen jàmm ak salaam ngay sekk ak ñoom kon tey ji bu ngeen demee ba sëy man jàpp naa ne que am na leneen lu waroon dox seen diggante am na lu ngeen waroon jiital seen diggante à la base ba coow yu sew yi nii du ci daal di am tey ji goroom moo waroon a comprendre xale bi def na effort deful effort xaw ma nu mu fa sëyee xaw ma lu mu fa def xaw ma lu mu fa wax mais nit mérité wul lii ñu ko def tey jii nii ak noo fa mën a sëyee nag laa la wax ak boo fa doon xëy di fa raak suba ba ngoon suba ngoon guddeeg bëccëg boo tëjoo sab néeg journée lëmm gisuñu la ñu dégg sab doom di jooy ñu xam ne moo xale bi liy nàcc ci moom mooy nàcc ci ñoom ñu xam ne ñoo bokk ak xale bi ñu ibbi buntu bi même bu dee xale bi rek la ñuy këf wàcc la fa sax yow duñ la ne noo def ba tey konoon dinañ xam ne kii sedd na fi mu tëdd bu fekkonte ni tey ji togg nañ añ ba mu yegg daal di yëkkati as palaat ibbi sa néeg sax sànne la fa ne la diw lekkal comme génnoo dinañ xam wala boog mënuñu loolu sax waaye ñu ñëw ne la pëkk diw kaay nga añ kon dinañ xam ne yow mii nii sedd nga mais defuñu ko xale bi di jooy ñaata fan ñu koy dégg ci biir néeg bi muy jooy ñuy romb di rombaat xale bi di jooy ba dagg duñu ko faale duñu ko lijjanti xale bi loolu ma gën a traumatisé le fait que mu doon sex weenu yaay ji te fekk na yaay ji faatu na ba pare loolu kuy yaay sa xol bi dagg na Anne képp kuy jigéen nga jur sa xol bi dagg na parce que en fait njaboot mën na xalaat ne bu ma tukkee wàcc fi sama njaboot wala dara mais dee kese rek la njaboot di ragal dem wàcc fi sa ay doom ñu tumranke te xale bi tumranke na parce que amul ku ko dimbali parce que bi ndayam di dund kenn dimbali ko kon du jamono ji la fi ndayam uutu ñu di ko dimbali xale bi bu nampee dara génnul ndeysaan mu jooy ba dagg xale bi ñu koy génnee dañoo fekk mu loof mu sonn parce que boobu jooy na ba amatul kattan ñu mënatul dara te dégg naa ci live yi nag laa ko déggee je sais pas parce que fekkewu ma ko mais maire bi bi ñu ñëwee ne nañ dajji buntu bi def ni bu kenn dajji buntum di ko yàq buntu bi ci këram la ne bu kenn dajji buntu néeg bi di yàq buntam moom maire bi loolu la wax man maa dégg loolu ci live bi ci beneen live bi aussi ma dégg parce que boobu ba tey maa ngi topp live bi di déglu di collecter information parce que jigéen ñi xew la moo tax dañ koy topp bu mu sës nee naa xaw ma lan la fa xale bu jigéen bi mënti def ci àdduna mi mérité wul lii amul doomu aadama xanaa xaj sax boo ko jëlee nga teg ko ci kër di nga ko jékki-jékki sànni ko benn sax di ne ko lekkal wala naanal
wala yëkkati benn poto ndox nga jox ko rawatina nag ñu jox la nit ak noppam koo xamante ne si dañ ñu tuf ak tur ni mu fooree tuddee la ko daal di la koy jël jox la ko xale bi 23 ans la am aan kon xam nga ni ko xale la xale bu ndaw la dugg ci sëy nga war a jàpp ca yëf ya lañ naan bu peccum lii neexee nday jaa jàpp ca mbagg yi nga war koo jàppale épaulé ko mais léegi duñ ko def ay wujju lañ lay def sonal la ci biir kër yi nekk poson xale yi sikk nañ de d'accord naa de mais des fois tamit mairie nga xamante ne si ñoom expérience ñoo la waroon di muñal parce que xam nañ ni que yow mii xale nga di nga sippi yow mii xale nga boo demee ba xam ni que lii amu fi dinañ la bàyyi mais déedéet dañ naan noo dafa réew noo déedéet dafa lii noo dafa laa aan kii bàyyi ay famille ñëw deselu la dara te boo ko ci xool nga xool doom ja nga xamante ne si sukk na ko fa jur te en plus dafa ëmboon ndax dafa ëmboon bi muy gaañu ëmb na ba am 4 mois l'islam nag nee na boo defee ay nef ak yooyu mën nga nàmpal xale ba am 5 mois amaana xëy ne looloo tax doomam ji mu njëkkaam am 1 an et quelque mu ko doon continuer di nàmpal xale bi bu nàmpee loolu daf ma traumatiser xale bi bu nàmpee bàyyi ween bi dara génnul mu jooy xanaa sax yow nga yërnu xale bi ne xale bi ci lu mu ne xaaral ma ñëw jël sama doom xaaral ma ñëw jël sama sët dem sama yoon parce que sama dooma ko jur jëkkër ji nag xaw ma woote na xaw ma wootewul mais en tout cas li xew foofu noonu c'est inhumain am na nag benn commentaire bu ma gis mu ni famille bi dañ leen a waroon a taf kenn bañ faa sëy te loolu muy dëgg ñu wane non c'est vrai ñu wane seeni ay photo réellement kenn bañ fa dugal parce que ay danger ambulant lañ ñii non assistance à une personne en danger dañu koy def nee naa la nag défendre ma xale bu jigéen bi xaw ma xale bu jigéen bi lu mu fa sëyee xaw ma les tenants et les aboutissements dëgg la mais lii ñu ko def du dëgg te du yoon xale bii di jooy mënoon nañ ko ci xool ñu dem ñu génnee xale bi au moins wala ñu ne la diw kaay nga añ au moins man loolu d'accord naa ko waxuma nag dañ ko waroon nengal waxuma dañ ko waroon dara mais ay mbokki xale bi tamit am nañ ci part de responsabilité parce que dañoo ñeme nës-nësal dañoo ñeme rafetal boo demee feebar ñu ne la dellul nga toog fii rafetul dañu yaakaar ne dara la demal nga toog sa kër demal nga toog sa demal nga toog te fekk na yow mii li ngay dëcc yaa ko xam ku nekk yaa xam say màtti lal ku ne yaa xam fam koy safee bu ñëwee ne la yaay sonn naa bàyyi ko au moins ba mu giif mais ci saa si da ngay jëw nga dem nga ni non kaay ñu kii nii kaañu delloo la moo gën a rafet tey jii nga dem fa nga gaañu fa say mbokk ñu ngi ba Dakar daanaka sori nañ la je peux dire Dakar ci sori na soriwul mënuñu fu ñu toll di ñëw sa buntu kër fu woote nañ ba sonn jotuñu ko ñoom ñu ñëw gis ni que buntu bi tëjee na ñu dajji fekk na dee na xale bi loof na te nga nekk ak ay nit ci biir kër xanaa ñun gis nañ fi nit ñu dee aan ba tàyyi sax ñoo xam ne ñoo dëkk en solo bu ñu jékki-jékkee gisuñu la say dëkkandoo ñooy jékki-jékki dem xooli ñi nga dëkkal ci buntu ci mbedd mi ñoom ñooy dem di la xooli ay jàmbri yàlla kese mbokk alalu yàlla la ay jàmbru yàlla ñooy dem di xool yow ci lan nga ne rawatina nag ñoo xamante ne si yow ak ñoom yéen a bokk benn kër bokk benn famille nga di fa sëy loolu rafetul aan rafetul xam naa itam nag daañu ñëwaat xuute ni ci biir mais Moussa tey jii itam nag ak ni situation mel ci biir kër ndax itam tey jii jigéen mën na sëy ci kër maanaam ak lu mënti am ak maam nu mu bëggee sëtam man loolu itam daf ma def benn équation dañuy naan xale bi da doon jooy ci biir néeg fekk yaa ngi dee na maanaam maam ak ni mu bëggee sëtam toog réservé wu duggul xool sëtam lu muy jooy loolu itam est-ce que amul benn équation bu ci am tamit Moussa. voilà an comme ni nga ko waxee rek d'abord soxna si jiitu dañ koy ñaanal yàlla xare ko àjjana yàlla sàmm doom ji Nogay Caam ndax fu ne nii Nogay Caam yàlla ko yàlla xare àjjana nee nañu sax benn influenceuse bu mag Sénégal sërëm la Adja Makeup donc mu doon koo xam ni bi mu deewee la siiw moom ci boppam ndax mbir mi am na ba am 2 wala 3 fan ku ci nekk doog a yëg li xew waaye nag li may laaj man mooy ndax këru famille boobu amul kaay añ ak kaay reer ndax bu amoon kaay añ kaay reer au moins dinañu xam état wu xale bu jigéen bi waaye nag responsabilité yi dañ koy partager dañ koy def ay pàcc jëkkër ji nga xam ne dañ ko dénk doomu jàmbur moom responsable bu mag la ci ndax doomu jàmbur war nga xool état de santé am di xool situation yi muy nekkee ci biir kër gi loolu mooy li jiitu ndax su defoon li ko war dëgg yaakaar naa ni loolu lépp du am ci ginnaawam beneen bi muy famille xale bu jigéen bi bala maa ñëw ci famille xale bu góor bi famille xale bu jigéen bi ndax nee nañu envoyé na message vocal ni leen dama feebar te lépp lu ma arrivé na ngeen xam ni noonu la demee ci ginnaaw loolu la ñàkk bakkanam dañ koo tànkamlu wala dañ ko doon defloo yëfu africain yooyu ni ko muñal ndax muñal boobu noonu am na femmes yu bari ci la ñu sànko am na ci ñoo xam ne jël nañ ci feebar bu dul wér am na ci ñoo xam ni instant yi nii may wax ak yow amatuñu njëriñ am na ci ñoo xam ni ñi ngi barsaax te li ci ëpp mooy muñal boobu noonu muñ nag dafa am fu mu yem am na ci yenn situation yoo xam ni amatul choix kenn dootul muñ man je ne conseille personne parce que su fekkoon sama sœur la wala muy sama tante wala xeet yu demee noonu nii mu affecté famem noonu la may affecté kon yaakaar naa ni xoddeeku ci bala ngay lakkale il faut vaincre le mal par la racine leer na ma ni sama doom mi ngi ci situation yoo xam ni dalul sama xel dinaa fexe mu jege si
wala dinaa fexe am lu ci ëpp ci information pour mën a xam naka laa koy mën a jàppale mais famille léegi dafa mel ne dañuy démissionné bu ñu la joxee sa borom kër rek dañ ciy raxas seen loxo ba pare ni la sa jëkkër mooy sa sang lu mu la digal na nga ko def na fekk lim lay digal tamit mu nekk yëfu nit lim lay sant tamit na fekk nga mën ko lim lay teg na fekk nga attan ko ndax loodul teg sa yaay waroo koo teg jabar loodul teg sa baay waroo koo teg sa jëkkër donc sëy kon union bi pour loolu la si union la bu sacré boo xam ni li ko taxoon a jóg moom mooy lu baax mais bu demee ba bakkan nar cee rot fi ne nii découragé loona xale jigéen yu bëri parce que maa ngi dégg astu ni dañoo war a taf nee nañu sax ci commentaire dañoo war a taf famille bi ba bu kenn sëyati ci kër gi donc loolu noonu nañ ko admettre di nga ko xoolaat mën nañ ko admettre parce que tout simplement kër goo xam ne mën nga fa dee te duñ la lijjanti. mais tamit ñaata nit tamit ñoo fa sëy itam tamit maanaam lii am fa est-ce que tamit maanaam itam xam nga yenn saa dem Moussa tamit yenn saa dem Sénégal est-ce que ignoré wu leen te deewuñu rek dara itam nag day xew rek ñu jaase bu maanaam maa ngi ñëw ci xale bu jigéen waaw xam nga boobu itam ñun tamit ñu ngi dégg mais ba tey ñun dégguñu maanaam version wu fi xale bu jigéen bi doon sëy même bu ñu déggul version xale bu jigéen bi fii ñi ñuy sëy fi muy sëy mais moom xale bu jigéen bi ci boppam ban comportement la wane ci kër gi ba mën a tongoog waa kër gi bay toog tout ce temps là te du wax ak waa kër gi su fekkee jëkkëram woo na ko loolu c'est à vérifier tout ce temps mooy kañ Moussa mooy 48 heures ou 72 heures yoo xam ni toog mais moom mu ngi feebar kay day tëdd néegam Moussa nit ñi ñoo war a ñëw fëgg diw noo fanaanee diw baa yaa ngi ci jàmm parce que danga naan kii xëy ne mënul jug ñëw di ma nuyu si mais lan mooy antécédent yi te aussi man dégg naa ñaari version ci ñi ngay wax ni naan dégguñu seen version benn xale bu góor bi bokk na ci ñi dajji néeg bi xale bu góor bi dañ koo xas ba mu ràpp xale bu góor boobu dañ koo was ba desewul dara parce que jigéen ñi instant yooyu mer nañ mu dugg naan waaw lii ndogalu yàlla la deena nañ ko ñaanal moo gën ñu nekk fi di wax mais nit tamit deena ci këram tamit maanaam d'une manière xam nga rek naturelle loolu itam nag il faut waaw lii dee naturel la di aan mais ñàkk suivi bi wala ñàkk faale bi ñàkk yëg bi moo tax gis nga bu dee woon ci saa ñu génnee ko ba tey xam nga ni kenn du wax de te kenn du xam problème nu mu mel de mais naka ngay deewee ñaari fani yàlla ñetti fani yàlla aan loolu yàlla nañ ci yàlla musal aan te nit ñi découvrir wuñ la ak néew ni mu gaawee yàqu. en tout cas itam tamit sax même les 2 jours aussi c'est à vérifier ndax xam nga les 2 jours. 2 jours c'est à vérifier ndax man am na ku dëkk Mbour ku ma contacté du ma tudd turam. nee ma daa xale par exemple comme mu ngi tey jii comme démb ci ngoon. tey ki suba ñu ne dee na. ñoom nag mën nañ jàppee ñu ne maanaam comme démb 17 heures. tey ci 10 heures ñu soog xam dina ñu ne ko ñaari fan alors que matul sax 24 heures. loolu tamit mën na am. mais itam souvent xam nga Sénégal yi dem am dañuy ñëw di yokk ay sujet naan nii demee xam nga di diaboliser mais daal pour man itam nag kii dee na ak lu mënti tamit waruñu ko seetaan mu dee mais tamit nañ ci teey waaw man d'accord naa de am na ñu naan 3 jours am na ñu naan benn jour ak xaaj man benn jour ak xaaj boobu sax laa gën a gëm mooy 2 jours yi presque rek parce que nee nañu samedi bi ci samedi matin bi genre ñoom bi ñu xëyee dimanche le matin ba presque le soir ci la ñu ko découvrir ci ko yóbbantoon dugg sax ne pour day togg xaw ma affaire yooyu noonu ak yooyu effectivement mais ce qu'on a appris mooy goro bi moo mujjee togg effectivement nekk fa di togg pour genre ci live bi nag laa ko déggee am na ko benn influenceuse ma dégg ma koy wax je sais pas si c'est vrai ou pas mais dégg naa goro bi dafa xëy di ràcc di togg yaasaam pour diaboliser ko rek waaw le fait que xam nga mairie des fois dañuy mel noonu sama yaay ak ñëpp ci yamaa bëgg di yëngatu di liggéey di def yoo xamante pour yow nga fekk leen fa nga ni leen ana diw maanaam ana sa goro parce que jàpp nañu sa goro moo waroon def la bu ko defee nga ne mu ngi fi de genre defaluma dara pour wan nit ñi loo xamante ne si ça n'existe pas parce que bu ñu la bëggee diaboliser en général noonu la ñuy daal def ñu waxante dëgg mag yi xëy na xelu mag la xëy na yëfu mag la te nag dañ naan mag buur la loolu garaawul mais gis nga dafa am loo xamante ne si xolu yaay la parce que mag bu ci nekk tamit jur nga da ngay xalaat mag bu ne njaboot nga te gis nga nee nañu ni nga téewee sa njaboot ni nga téewee ay njabooti jàmm noonu la ñuy téewee sa njaboot foo mënti def sa doom lépp loo ko mënti di def man dégg naa ci ñu ni goro bi daf ne ko buy liggéey ni muy téelee liggéey na ko bàyyi ba mu togg ba pare mu du wala mu ba liggéey bi man loolu dégg naa ko te dégg naa am na goro bi am na dégg loolu laa dégg ñu wax ci live bi magam bi nag dégguma ko mu wax lool mais nee nañu moom doon liggéey goro bi ne nay xëy di togg ba pare mu dóoraa liggéey xam nga nag ku ci nekk da ngay dem ak sa version des faits mais jamono ji gëm naa ne ku dul liggéey amut jamono ji jigéen ñi ñoom ñëpp ñu ngi xëy di dem même bu dee da ngay xëy di laaj bëccëg sax yaa ngi koy def macha allah ndaw si am na doom boo xamante ne si mu ngi ci kër gi deful dara am na beneen doom boo xamante ne si port lay liggéeyee mu ni ndaw si moom bu xëyee na togg ba pare mu dooraa dem
yooyu noonu yëpp ay coow la yoo xamante pourtant l'islam waxul ci sëy ne que yow yaa war a togg. waxul ci sëy ne que yow yaa war a fóot waxul ci sëy ne yow yaa war a bale mais Sénégal ñun ñoo bindoo noonu ñoo jël loolu aada woo ko cosaanoo ko mu dem ba primé ci kaw li nga xamante ne si mooy dinañ te boo ko deful fi mu ne dañ naan sëyoo doo fi jur lu baax te pourtant lii baax xale bii baax ak xale bii tekki ak xale bii barke suñu borom moo ko xam te bind na ko ba pare. loolu du ci comportement ndayam du ci comportement baayam loolu kenn mënu ci dara wërsëg yàlla moo ko yor. mais Sénégal li ñuy teg jigéen ñi metti na xale yi goitre nañ koo ci gis balaa 30 ans dafay amee goitre te goitre lan moo koy indi lu dul stress baisse de tension lan moo koy indi lu dul stress bi nga xamante ne si des fois du jóge sax ci sa jëkkër imaginel nga ëmb wasin ñu ne da ngay teral sa ay njëkke da ngay teral sa ay goro te pourtant ñoom au contraire ñoom ñoo la waroon teral parce que ñoom ñoo tax ngay dégg bàjjan yow yaa tax ñuy dégg bàjjan wala maam wala loolu ni mu neexee nga nekk ci kër ga yow di togg di yàq kon kay boo amee doom tey ji nii ñoom ñoo la war a kon ne teral ne la yow di nga fi sëy rafet na macha allah mais da ngay sëy ba dagg après nga tourné nga leen nekk di leen teral moo tax man la tradition Sénégal dafa xaw a contradictoire dafa xaw a contre jigéen dafa jël góor teg ko foo ci benn piédestal boo xamante ne si yow boo fa jigéen ñi sonn nañ ñoo fees ci hôpital yi ñoo fees ci asile yi ñoo fees fépp te ñoom ñi doo nga ñoo leen dofloo nag du keneen. yàlla baax n'oubliez pas aussi que gorom tamit jigéen la mais am na goro yuy souffrir à cause de seen seen jabaru doom. loolu tamit il faut itam ñu wax ko. am na ci ñoo xam ni liñ lay wan dañuy afficher indo. dawal ka boy dëgg la bu ñu génnee ñu naan diw daa baax fekk nag ñoom respecté mu seen goro yooyu dafa yaru dafa bëri yitte alors que gorom la jàppee morceau di ko fowe parce que ça arrive da ngay gis ay goro yoo xam ne bu ñu ñëwee des fois nii dañ lay wax ci benn sujet des fois da ngay sax découragé da nga naan est-ce que ça vaut la peine d'amener une femme ici parce que nii lay nar a def sama yaay rek mu doon nag yoo xam ne tamit nañ ko wax mais xale yi gis nga loolu aussi tamit yow Moussa loolu dëgg la loolu moom li nga wax nii dëgg la am na ci jigéen ñoo xamante ne si respecté wuñ seen goro mais nag boo respecté wul sa yaay doo respecté yaay jàmbur sa yaay nag boo ko respecté boo ñëwee même goro bu sorcière boo ko yoree sax di nga ko respecté bien que neexu la muñ bien que yombul mais nag di nga jéem a xool nooy négocier même bu fekkee da ngay jàpp sa ñàmbur ci moom nga bañ ko di ko defal dara mais nga jàpp ci doo ko manquer de respect loolu noonu yow kii Moussa ci yar la nag dafa am solo ci nit muy jigéen muy góor buñ ko defee ci yow rek foo dem loolu moo fay daal di feeñ loolu moom d'accord naa si je suis parfaitement d'accord am na ci mais dégg femme bi su fekkoon elle avait de bonnes relations avec sa belle famille non relation yi moom c'était pas cordial loolu moom ñëpp xam nañ ko relation yi jubóowuñu woon relation yi c'était tendu ñagas sonn na bëri woon na ay ñagas loolu noonu yëpp am na ci les tenants et les aboutissements nag ku la ci jox version am nga daal di gëm loolu mais fii question d'humanité la ñu nekk en tout cas itam daal nag man su ma gisoon sama pire ennemi fële nële mu nekk di souffrir fële nële dinaa dem ma ne ko diw lan la loola dal su doon sama pire ennemi tamit damay xëy saa su nekk xolu jullit laay waxee de ak xolu nit xolu doomu aadama may xëy chaque jour di taseeg yow même endroit ma toog 3 fan gisuma la dinaa jéem a xool ci lan nga ne wallaay bu fekkente ne daa am foo jàdd càng fa dañ la kidnappé dañ la lii wala dañ la dinaa ci jéem a xool même bu dee dama ciy was laa xolu jullit la keroog maa ngi dégg fii Fatou di expliquer benn affaire bu ma xaw a touché mu ni ndaw si day root amul ku ko yan muy jukki di jukki ba pare ba paan bi des ba paan bi fees gisul ku ko yan mu taxaw di xaar ci naaj bu tàng di taxaw di xaar jékki-jékki rek seen benn xale bu jigéen di ñëw mu découragé parce que xale bu jigéen mooy pire ennemi mu découragé nag daal taxawee nële néew ko sax yan ma dafa dem daal di toogewaat xale bu jigéen bi dox ba ci kanamam ne ko ñëwal jàpp ma yan la mu xulli ba di tiit mu jug taxaw kooku yan ko ba pare romb ko dem nee na ma xëy moom mi ko yan nee na ma xëy mu romoo bëgg maa nuyu moom mi ma yanoon faalew ma ko dañuy continuer li ñu nekkee woon mais dama ko romb ci situation rek ma ginni ko loolu mooy yëfu jullit loolu mooy yëfu nit aan xam naa daal parce que yenn yi bu ko ëppee dafay nekk leneen dafay nekk soxor wala mu nekk leneen aan boobu ba léegi itam nag ñu ngi jéem am version fay bi comme nag c'est à question itam nag buñ ci bëggee wax itam ñoom itam mën nañ ñu connaître Moussa itam xam nga rek pour ñu xam te nag maanaam waaw ndax boobu ba léegi itam xam nga rek live yaa ngi toj jigéen ñi moom instant yi ñëpp seen xol tàng na mais ñoom itam il faut itam ñok ñu wax les faits ni mu demee pour ñu xam ëllëg bi itam parce que ku si nekk bu génnee rek moom day jéema yow an doo fa dem rek ni mu ko comprendre est-ce que doo dem seet non instant yi moom bàyyi nit pause ba ci keneen rek wala nga ragal ñu négliger foofu tamit ñu seeti leen parce que tamit ñoom mën na am tamit c'est une bonne famille boo xam ne ñoom xëy na peut-être lii la leen échappé rek wala boog comportement xale bu jigéen peut-être moo leen encouragé wul ñuy ñëw biir néegam et cetera loolu lépp mën na am donc ñoom famille bi ñoom tamit war nañu génn leeral ci bopp sénégalais ndax sénégalais moom day farde
day far te ak mën a far ak ku faible. donc loolu moom nañ si bàyyi xel. aywa Moussa. kon beneen ponk bi Astou. natt yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen def ay avec ak yooyu. Thiès moom xam naa ne temps yi moom faaw ñu ndëppal ko. dinañ ko sang de. quartier Kër Massamba Gueye cité F9. surtout quartier boobu sax. waaw ay jigéen ñu doon def avec Moussa. 19h pare nañu dem nañu daal ay Samba boo yu mel ni Aboubacar Anne di topp xaalis rek ñëw gaare yor seen fetal dóor nañ fa sax ay bal fetal ak ay jaas yi. am ñu jëlee gaañu yóbbu fa 3 millions ci jamono bii nii avec yi Astou. tey moom jigéen ñi xew moo tax. tey moom sincèrement. en tout cas avec yi. ay association la yoo xamante ne si nii ndeysaan ay jigéen yu mën góor mën naa ne ñoom ñoo fa nekk. parce que dañuy dajale seen xaalis chaque semaine dañuy jàpp benn kii nii benn jour ci semaine bi man nag mosuma am chance bokk ci bizarrement. man mosuma am parce que man lu ma yor lekk ko man moom maa ngi noonu moom aw ma jom xam naa ne. léegi nag yow bokk nga. te nga dénk Debo de moom avec moom xam naa ne. non man bokkuma Moussa mais nag xam nga dama sob man damay topp yëf ba mu sës dama sob léegi nag ñii avec dama leen di laaj ak yooyu. avec yi nag benn jour ci semaine bi la ñuy jàpp koñ bi bu ñu defee mardi koñ bi mercredi lañ def ñii def jeudi ñoom noonu la ñuy def. chaque semaine bi bu ñu dajee ku ci nekk yëkkati ay part par exemple damay def man chaque semaine 2500 laay def am ñoo xamante ne si dañuy bootaale ay 5000 la ñuy def ay 10 000 sans dépense yow li nga xamante ne si moom nga mën a di joxe bu la neexee 2500 yooyu tamit ngay joxe boo ko amul nga def 1500 wala nga def 2000 léegi nag après ñuy jabalante xaalis bi ci seen biir boo koy fay da nga ciy teg intérêt ak solidarité yooyu ñuy joxante seen biir lépp bu ñu paree dañuy séddoo bu tabaski jotee non loolu du tontine denc la loolu denc la parce que chaque épargne la parce que tontine da ngay teggi chaque weer te avec doo teggi avec ñoom ñëpp ñoo bokk même but muy tabaski dañuy toj daal di xottil suñuy njaboot ñiy jënd xar daal di jënd xar te avec loolu mooy buwam buñ demee ba foofu nag ñu daal di séddoo ku ci amul bor di nga ci am xaalis bu weex daal boo jëlee sa xaalis nag nga daal di dem xottil say njaboot wala nga dem jëndi sa xar am na ñu baree bari ci loolu la ñu yaakaar jëndee xar ak yooyu am ñu baree bari ci loolu la yaakaar tax ku ne xam nga ne tabaski jamono ji li romb moo ëpp li des tabaski daanaka comme kaaw Penda Fall bi fi xewoon fan yii effectivement loolu yàggu dara an yow yaa demoon ci loolu ndeysaan ndaw si xam nañ ni instant yii nii seen avec yi sori na parce que biñ koy jël fekk nañ ci lu ëpp 3 millions et quelque ndeysaan ñu dem ba fekk fa nga xamante ne si mooy ki borom kees gi te gis nga kaay ma wax la kees gi ay caabi yu bari lay doon ñi yor caabi yi mën nañoo sax bañ a bokk koñ ku ci nekk da nga yor benn caabi pour plus de sécurité xam nga kon ñoom ñu ngi def lépp lu ñu mën mais nag problème bi mooy soit ci mbedd la ñuy toog di étaler seen xaalis wala ñu toog ci benn kër nit ñi di leen gis ñuy nekk di kii man je pense que ni war nañ ko gën a mën a sécuriser dem ut coffre ca banque ba bu ñu wutee seen coffre bu ñu aveugé ba pare ñu jël xaalis bi nii avec bu ñu aveugé ñu jël daal di yóbbu ca banque ba daal di ko fay sotti non li ñu jot a natt ci jour bi rek la ñuy yóbbu kees gi doo ko déplacé boo demee tey jii nga xool nga ñëw listé nga ne ñan ñooy leb bu weer bi deewee la ñuy leb nga ne kii day leb lii temps lay leb lii temps day leb lii temps day leb mu jaral ma fay benn agent de sécurité ma dem ma jël xaalis boobu ñu soxla ma ñëw ma daal di séddale su ma paree tey jii suñ may fay ma dajalewaat xaalis bi àndaat ak agent bi ma dem ma delloo ca coffre ba ca banque ba bu ñu ko sàccee ca responsabilité banque ba la ne te banquier du fa dugg di sàcc je pense pas. te coffre nag dégg naa dafa diis gan nag benn nit sax mënu ko yëkkati coffre bi dafay diis man bi may temps yi may nekk Kaolack mosoon na fa xew bi mu xewee nag ñooñu complot lañ ko gënoon a teg loolu ñetti caabi lañu ko tuddee woon ku ci nekk caabi nga yor kees gi dafa diisoon problème bi nag mooy ndaw si bi ñu sàccee kees gi jëkk ji daa tukki après njëkk ji dafa tukki te moom amul gaañu dégguñu yuux dégguñu dañuy jékki-jékki rek ñu ne sàcc nañ ko léegi nag ñoom ñëpp ñu porté ko plainte ne ko kon nag da ngay fay dafay ndroog mise en scène kii mën naa ne que c'était un mal pour un bien ñu tiire fa ay balu fetal parce que au moins dinañ xam ne que du jël njabootam di leen mettre en danger ndax ay balu fetal on a blessé son mari effectivement ak doomam ba instant ñu ngi hôpital kon je pense que ni que ndogal moo ñëw nañu topp piste yi ñu jéem a xool amaana mën nañu gis xaalis bi wala ñu gis ñi nga xamante ne si ñoo ko def jigéen ñi aussi tamit ñu jéem a comprendre metti na de wax fa dëgg neex yàlla nag neexul parce que yalwaan bu këpp la amaana ku ci nekk ci jigéen ñi amul nga fa ab 100 000 francs boo xamante ne si da ngay xëy jaayi marché ba sonn pour mën koo dajale am ko amaana da ngay xëy dem fobeeri ji bureau ba sonn pour mën koo am amaana di nga dugg fu ne toltolaan fu ne pour mën ko am te lépp njaboot moo tax ñu koy def
kon bu leen état mënee teg loxo aussi tamit mu dimbali leen ci pour plus de sécurité daal parce que li ñuy def nii am na solo pour amal seen bopp la pour bu événement jotee ñu bañ a tumranke seen i njaboot bañ a tumranke loolu kese moom loolu lañ ci jublu sincèrement. Moussa. waaw man de ni ma ko déggee kon xanaa borom kër yi sax góor ñi sax la gën a arrangé. waaye góor ñi sax dañoo bokk. góor ñi dañuy bootaale. c'est que nag da nga yónni jigéen mu dem toogal la parce que yow doo bëgg a toog ci mbootaay jigéen mais góor ñi ñoo ëpp li ñu bokk sax avec. parce que ci la ñuy jënd seen i ay xar. de plus ku jigéen ki tamit même bu fekkee dem na si avec dafay jàppale borom këram. effectivement dafay jàppale bu baax. bien a baax sûr wàññi ko yenn charge yi. loo defal sa doom rek sa borom kër nga ko defal. acte bu ñu gis moom acte ñàkk jom rek lañu ko mën a. vraiment mooy. jigéen ñi liggéey góor jigéen ñi nga xam ni seen yaay dafa liggéey. ñoom it ñu liggéey. ñi nga xam ne seen yaay liggéeyul ñooy bàyyi ba xaaju guddi ñuy ñëw fukkati alalu jàmbur. dëgg la ndax sàcc moom noonu rek lañ ko mën a suñuy joxe définition sàcc mooy borom ndey yu liggéey yi tëdd di nelaw. dignement borom ndey yu liggéeyul yi. yeewu xaaju guddi tëb ay miir. yóbbu ko. te en général gis nga genre xaalis yooyu boo ko yóbboo xëy na peut-être lekk bi dina neex. da nga koy noosee rek de. waaw mais la plupart ci appartement yi rek lañ ko yóbbu. invité ni ay gel ak yooyu xaalis bi dafay naaw. benn mais sa mujj du rafet. ndax gis nga soo bëggee gis ñan ñooy jàmbaar da nga yeewu 5 heures du matin. di nga gis ay femmes yoo xam dañoo takk seen ndigg yor seen paan. di wuti ji lu ñu yóbbu seen kër ak lu ñu suturaale seen njaboot ñooñu nag bu fekkee dañoo am benn kees di ci épargner nga yenu kees gi yóbbu yow àq boobu yëpp bu la toppee yaakaar naa ni sa mujj du rafet te li gën a ñaaw ci kaw àdduna mooy sàcc sàcc moom doomu aadama mën nga def lépp mu def sàcc ak fen muy ñaari jikko yoo xam ni kenn rafetlu ko amul benn diine ci kaw suuf bu ko kii maintenant famille nag pour ñu mucc ci xeet yooyu il faut ñu gën a sécuriser seen compte yooyu parce que liquide bi nii sax man pour man wóoratul est-ce que sax waruñoo def ay transfert transfert yi ba nga xam ne sàcc yi bu jëlee téléphone bi yóbbu dina ko dese code waaw dina ko dese code xanaa du la waat naan la doomu envoyé code bi ma nangam. non buñ li sàcc sa téléphone. def avec en ligne tey jii loolu mën naa am tey avec en ligne askan wi tey jii boo ko dénkee avec en ligne da koy seet. mais pourtant boo ko transféré da koy. mais pourtant on doit sax développer ay affaires yoo xam daal day doon genre épargne boo xam daal da nga ciy mën a jot saa su la neexee. ndax bu fekkee protocole kii procédure banque moom dafay yéex des fois. banque day saturé surtout les fins du mois. day fees ak yooyu. te des fois nga gis jigéen bu soxla daar 5000 francs pour sa dépense quotidienne. bu mu war a jàppale borom këram. borom këram yeewu na conjoncture bi jàpp na ko jënd na omo jënd na leneen ak leneen ba fu ne nii desetul liquide il faut jabar ji dugal ci loxom jabar ji nag bu ci bëggee dugal loxom dafay soxla lu urgent te fu fekkee xaalis bi banque la nekk dafay naqaree day métti maintenant lenn li dañ koy jagleel jeunes yi muy ndaw dafay am jom gis nga liggéey lu mu la mayul leneen mënu la ko may te gis nga mosoo gis étage boo xam dañ naan la ancien agresseur bi moo xamul man mosuma koo gis en tout cas ancien agresseur surtout c'est Afrique sàcc égal torox wallaay ndeysaan da ngay dellu ginnaaw soo demee ci yeneen dëkk yi sax di nga gis ne yenn saay ay cambrioleur ñu tabax ay kii ñu ne dañuy dawal ay Rolls Royce dañuy am kii mais fii Sénégal moom sàcc yu ma fi gis yëpp benn loxo la ñu mujjee un grand bandit tey benn loxo la mujjee un autre grand bandit tey mi ngi nii benn bët la mujjee un autre grand bandit c'est un mendiant donc suñu lay nettali ñoom seen i jaar wax la fi ñuy jaar ak ñaawte fi ñu def waaw ñaawte fi ñu def da ngay xam ne c'est une malédiction wala keroog rek ndeysaan maa ngi gis benn vidéo ci bandi yooyu ancien bandi yooyu traité yooyu noonu toog di expliquer am benn commentaire bu dugg daan ne diw li nga defoon sama papa duñ la ko mës a baal ñu nekk ay xale yu ndaw sama papa jóge poste génni xaalisam pour suñu li ñu waroon jëndee suñu ravitaillement nga dogaale ko cor ko daal di jël xaalis bi booba jamono yooyu kooku moo doon def fureur kooku commentaire bi loolu la bind mu ni weer boobu noonu la ñu fandee sonn bay bëgg a dee dañoo mujj xaar ba beneen weer ñu door a commencé waat di am lu ñu lekk nee na bu ñu xëyee sombi wuñ def amuñu lu ñu lekk sama àdduna bi tukki ma ne xolal jëf ji dafiy des jëf dafiy des du mës a deñ te ku yaakaar ne nag fi mu ne da ngay def après nga am mujj bu rafet kon nag ma xam ne kon est-ce que jarat wallaay te après da nga koy gisaat ñu wanewaat ko ci réseaux sociaux yi ba pare di ko ñaanal ndimbal ni dafa feebar ndimbal ket un grand bandit boo xam ni il a fait beaucoup de mal ci àddunaam ñoom émotion la ñuy dundee c'est vrai dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko yàlla jàppale après nga war a jëlaat sa dërëm dugalaat ko ci xaalisu
ci fajam. loolu noonu sincèrement maa ngi leen ciy man yéen ñëpp maa ngi leen di encourager ngeen bañ di jàppale xeet yooyu parce que daf leen di yokk doole. te dafay tax ñenn ñi nga xam ne ñoom ba léegi dañoo inconscient parce que y en a toujours soo demee dans nos quartiers. da nga gis des jeunes yoo xam ne leer na leen ni ils tendent vers ça. leer na leen ni seen démarche yi ñuy def. liggéeyuñu defuñ dara toog di ataaya rek wala naan la ndax doo jox nangam ak nangam. bëgg nañu lu ñu am soxla faj ko. dëgg la bëgg du seen morom am ñu am ko. dëgg la kooku dalay leer ni c'est des bandits yoo xam ni sont en cours de route dañuy dem mais bu ñu demee ba yeggal lan la ñuy mujjee yalwaan parce que des fois je vois des vieillards néew ma ñëpp la. dinaa ci gis ay mag ñoo xam ne des fois ñu ñëw ni la dañ lay bëgg ndimbal mais daf maa leeral yàlla ni ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo foyee seen ndaw. ba ñu nekk xale sama réer la. dëgg la loolu moo xew si àdduna. gis nga bu la si kenn na. bu fekkee sa période de jeunesse jaamuwoo si yàlla liggéeyoo si mënoon nit ba màgget. nga am dara di jaamu yàlla wala ngay liggéey. wala nga am teraanga. di nga am sax sa doom mu tegaat la nattu bi nga xam ni moo raw bi nga daan teg doomu aadama. wala bi nga doon teg say wéy doom yi jigéen dañu jaay seen bopp ñu góor ñi ñu ngi jël seen yoonu papa ji ñaan sàngara di def lépp loo xam ne neexul diine. finalement la ñuy mujjee ñoom ci seen bopp ñooy mujjee doon seen ennemi baay. seen baay doonaat seen ennemi ñoom. parce que tout simplement seeni comportement neexul seen baay waaye ñoom dañ ko inspiré. ñoom dañu ko seetaan dañ ko gis ci seen papa daal di koy roy. wala seen parents wala seen waaw daal di koy roy. mu doon nag yoo xam ni gis nañ ni Sénégal bëri na fi lool ay xale yu ndaw xam nañu ni ñuy tiiree fetal. xam nañu nu ñuy. doole jaasi yoree jaasi. xam nañu nu ñuy tëbee kër xam nañu nu ñuy xokkatalee doomu aadama. sàcc ay oto tamit di ko dawal sàcc ay oto di ko dawal. donc yaakaar naa ni depuis ba film yi commencé di wane yenn stratégie yi. ci la xale yi commencé nag di am fit. boole koog nag am na ay xeet drogue yoo xam ne bu ñu ko jëlee door ñu ragal. parce que boo demee ba rey nit wala nga tiire. wala nga gor nit wala nga dugg kër nit te xamoo ko. kon drogue zombie bi est-ce que gis ngeen boobu. boobu ñu defaree kon waaw mooy yooyu ñuy maquillé woo di ko def ci suufu bët en général loolu la ñuy defee kii bi. boo ko kiiwee. da ngay mel ni en fait zombie yooyu noonu. doo xam yow foo nekk daal catalyseur ak ay yaxu nit. ak ay yeneen mélange yu def ay produits yoo xam ne après dañ koy tuddee bombe. yooyu am na fi kon. bombe non Nigéria lay jóge. day jóge ci sous-région bi di ñëw mais léegi am na fi. mais xale yi des fois nga gis ñu def yenn actes yoo xam ne am na ci koo xam ne dafa mel ni ku congelé mënul daw. parce que dafa use drogue. la drogue du zombie. mu ngi noonu daal xam naa ne daal itam nag mooy dernier point itam nag astu mu di koñ yooyu itam nag dañuy am problème. entre police ak gendarmerie. kan mooy intervenir. ndax tey jii problème bi amee itam nag ñu ngi doon naan police passé jege na fi mais itam nag gendarmerie moo mujj jóge Fandène pour ñëw loolu tamit est-ce que itam astu jotul ñuy régler ce problème une bonne fois pour tout. effectivement chaque fois ñu wax ko sécurité bi doyul police de proximité yi nañ ci dimbali doomi aadama yi bu dara amee ndax ñu mën a teel a agir police nañ gën a jege population mais aussi état na leen gën a dooleel ngir ñu mën a gën a jege li nga xamante ne si mooy population bi jeunes yaa ngi fi defuñu dara dem armée nañu leen recruter. te léegi sax président léegi yokk na ko léegi ba 28 ans. effectivement nañu leen recruter bu fekkente ni tey jii nii dañoo manqué ay éléments ñu recruter leen dugal leen ci biir koñ yi policiers yi jege nit ñi foo tourné nga taseeg policiers sa xel dafay dal en fait yow mii di dox. di yor sa matériel day leen que yow ak sa bien vous êtes protégé pourquoi pas. foo tourné nga taseeg policier muy circuler di roode même bu dee fii nekkul di def dara nii sax. muy roode di circuler nii parce que ci zone bii la war a nekk loolu bu boobaa agresseurs yi dinañ wàññeeku bu baax a baax wala lépp lu nga xamante ne si dañ koy defaat rek dinañ ko xalaat aan kon yi manqué na sécurité trop te vraiment ñu ngi seetaan Thiès ci côté sécurité. kon mu ngi noonu Moussa xam naa kon dañ koy tëjee rek ak mbirum politique nga xam te ne nag bi laay temps yi moom coowal coalition Diomaye rek moom moo nekk actualité ci politique bi mais man li ma jaaxal astu moo di Cheikh Bara Ndiaye ba tey daal moom bàyyiwul moom mu ngi xam taal ndax moom daal saa yu génnee daal xam naa ni dafay wax lu nga xamante ni maanaam peut-être dafay neex Pastef mais du neex Diomaye gis ngeen démb bal yu mu génnee tiire ko wax ni kat président Diomaye ci coalition bi ñu ngi recruter ku mel ni ay Bamba Fall ku mel ni ay Pape Malick Ndour dem sax ba naan coalition Diomaye yónni na ci Moustapha Diop pour itam nag mu ñëw rejoindre seen coalition. Est-ce que c'est avéré est-ce que Pape Malick Ndour ancien ministre de la jeunesse après Diomaye da ko recruter mais taxawaayu Cheikh Bara Ndiaye xam nga doon dem maanaam di moom daa génnee ay bal yu bëri di mu wax man taxawaayam daal laa wax Cheikh Bara fi mu toll nii daa samp ba dëgër xam nga lañ naan takku ba mu ne sayu naana Cheikh fi mu ne loolu la def takku ba dëgër la def ngir Diomaye ak Sonko xamaana xëy ne bu ñu àndati te nag du moom kese déet mais wax na ko ndax nee na ñoom ñaar ci xeex lañ jëm xëy na moo ci gën a fës moom nee na Sonko ak Diomaye ci xeex lañ jëm xëy na moo ci gën a fës aan xëy na daf cee gën a fës mais du moom kese de pacifiant yi taxaw fi mu ne ni diggante bi na jeex parce que mu gisee statut loolu laay gis gars yi di wax waaw Diomaye li ñu def duñ la ko baal day takk fii Sonko seul moo fi ne affaire mais nag am na ñu noppi ministre yi ak DG yi ñiy wax xam naa ne big bi dañuy ragal moo tax de big bi
big bi ça veut dire. big bi déet mooy décret. nga tey jii maanaam boo nekkee ministre. nga attaqué président da ngay xëy rek ñu wàccee la. nga nekk Guèye Fadilou Keita lu mu bëri wax yëpp ak ñoom Waly Diouf Bodiang ñoom ñëpp daal xam nga tey jii kat ñoom ñëpp ndax big moom xam nga bu xasee signé moom. bu dee la nga amoon yëpp moo mën a wuññi sa sutura. di nga préféré sa sutura amaana n'est-ce pas boo dee soutien de famille nga ak yooyu noonu yëpp mën nga koo xalaat n'est-ce pas. ba lépp ay prêt bancaire rek yooyu. en tout cas Cheikh Bara li ma ci gis mooy diggante bi neexatu ko te am na nag ñu bare bari ñu nga xamante ne si diggante bi neexatu leen. ñun nag à chaque fois li ñuy wax rek mooy jàmm dellu si moo ñu gënal. ñu ànd moo gënal nit ñi kuy opposant kuy pacifiant wala nga nekk keneen ak keneen nga dem ci jàmm ñu ànd si jàmm di liggéey si jàmm moo ñu gënal parce que crise économique la ñuy bañ parce que bu fi crise politique amee crise économique lay doon. vraiment ku ci mënta sotti ndox bu sedd guy wis ko ci nga la waay bu ci xëpp safa kii nii diwlin wala luy sëx-sëxil safara si daal nañ ci dimbali rek ngir yàlla ak yonent bi. Cheikh Bara Ndiaye waaw Cheikh Bara Ndiaye moom su fekkee c'est un bon député yaakaar naa ni dafa war a agir fële assemblée nationale. mais rôle am nekkul ci xaajale mais dafa waroon a xool nu muy boolee. parce que peuple bi la fi teewal. ginnaaw bi ñu ko falee député la gëj a doon Cheikh Bara Ndiaye mu doon représentant du peuple dëgg la. maintenant su fekkee nag moom dafay continuer di wax te mënut a ñàkk a wax. na wax jàmm. dëgg la. beneen bi muy. média yi nga xam ne ñoo kenn du ko way ci tefes. waaw loolu la waaye buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. voilà moom su fekkee dem na bay wax na wax jàmm pourtant jàmm la ñu nekk di ko aspirer nii. jàmm la ñu nekk nii di ko jéem a créer pour mën a avancer. parce que réew mi dafa tardé ci ay détails. maintenant bu fekkee dem nañu ba ni suuf def nañu genre soi-disant comment dire. waxtaan ba juboo moom na xool li gën a rafet. ñu di ko wax ko. dëgg la médias yi koy invité tamit nañu xool ñi invité ces genre de personnes là ñii ils doivent se taire duñu ay nit ñoo xam dañoo war a di wax parce que il ne donne lan la wax lu am njëriñu Sénégal. bi mu tàmbalee wax ba léegi maa xam maa kii te yow bu ñuy waxtaan dañ lay ber ça veut dire que yow benn ñebe nga si biir cin rek gars yi bu ñuy jël seen décision dañ lay ber bu ñuy jël yenn kii nii waxtaan yenn kii. doo ko sax yëg. yow daal ay écho nga ci am naan ma de yëg naa nangam maa fi waxoon lii nee naa leen nangam nee na su fekkee sëriñ nga. da ngay yam ci say plante. te waaw garabu nga. sa faj yaa ngi koy def normalement loolu say malade ñoo ko mën a wax. ak ay gàllaaj yoo xam te ne doo dugg kaso bi. ay gàllaaj te gàllaaj yooyu lañ lay boole yéen ñaar dugal leen ci kaso bi. loolu yaru na maanaa nañu bàyyi tappale yi te ñu wuti liggéey surtout. gis nga député du métier. politicien du métier. ci nde boo demee député kenn du ko fay. mais député normalement dañoo waroon sax dindi seen salaire te ko ne. pourquoi ñuy fay député. moo conseiller municipal lu yaa fi teewal askan wi kan moo la seexal suukar ni la demal teewal ñu. ci kii bi te tey jii si c'était su fekkoon gratuitement la. ñuy dem représenter askan wi. ndax ba léegi may wax ak yéen nii teewaluñ fi askan wi gis nga xam nga askan wi lu ñu bëgg nga wax ko dañoo bëgg nga wax ci conjoncture bi. fi may daanelee nag mooy. Monsieur le Président son excellence Bassirou Diomaye Faye déglul lu positif bul déglu dara lu négatif. Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la mooy jëwriñ ju njëkk ji déglul sa kilifa parce que Bassirou Diomaye Faye mooy sa kilifa déglu ko. déet taxawal non mais Ousmane mooy kilifa Diomaye xanaa. mais boobu loolu feneen la loolu ci terrain de football bi la mais terrain de basket bi Ousmane Sonko Diomaye moom mooy. maanaam bu dee cadre Sénégal daal Diomaye mooy kilifa mu dee Pastef nag xëy na Ousmane Sonko ak ñooñam. mbaa du kon bu ko déglu léegi mën na ko bind. mais xaatim la. loolu mënul ñàkk. ko loolu du ko def mënul ñàkk. tout ma mën a nekk nag astu. mais daal loo si mënti dégg. kii c'est une comment dire graine bu baaxul la daal en tout cas. muy Cheikh Bara Ndiaye. pomiteer bu baaxul la ci biir saako bi na ngeen fexe ba képp kuy xeetoog moom sax wala muy ndroog moom ngeen jéem koo tegee ne sinon sénégalais dañ leen weddi foofu laay daanale. doy na waa astu dégg nga li mu wax. nee na Sonko na xam ni daal Diomaye moom mooy kilifaam. mais c'est bien sûr Diomaye c'est le président de tous les Sénégalais moom mooy suñu président ñun ñëpp bien que. borom koo leen tànn kan ngeen di tànn. moo ko wommat andi ko. ku dàq sàcc teg ko ci suñu kanam. dafa jël bale di bale na bale waale yeneen graines yu baaxul yi. en tout cas daal jàmm moo gën lu dul jàmm te nag luñ ci mën a def ba wis ci ndox mu sedd rek nañu ko ci def. ñu mais politique la nag de itam il faut ñu xam loolu. politique la nag nos alliés. xam nga tey jii nag itam astu bu ñu xoolee li fi xew histoire Sénégal Habib Thiam Abdou Diouf. Senghor Mamadou Dia Abdoulaye Wade Idriss Seck Macky Sall Abdoulaye Wade Macky Sall Idriss Seck yooyu yëpp dafay jaar kon tey jii kon itam ñaanuñu ko yàlla nag mais tamit bu lii amee tamit nañ jàpp maanaam
politique ak gouvernance itam bokkul. waaw dëgg la politique moom ku ne sa intérêt rek ngay xool mais nag nañu mu jiital li nga xamante ne. te Diomaye nag du le président des Pastefiens c'est le président de tous les Sénégalais itam nag. kon itam nag nañu bàyyi gars yi ñëw ci question. en parlant de politique ñoom façon politique bi ñuy politiquer du politique gu Sénégal. ñoom mooy sénégalais yi xeetu politique bi nga xam ne moom la ñuy politiquer jamono ji ma ne du politique gu Sénégal parce que li ñuy wax c'est le cynisme politique loolu Machiavel boo demee ci Le Prince di nga ko fa fekk. mooy philosophie bi gën a ñaaw c'est la philosophie du chien moom la Sénégal di politiquer mooy ku xamal sa moroom lu ñaaw wax weer ko dëgg la ku xamal sa moroom sax sosal ko yow daal utiliser sax lu ñaaw pour mën a gagner fexeel ba am pouvoir rek dañ lay wàcce en fait ci estime gars yi pour mën a yëg ci estime nit ñi en général c'est comme ça koo geeral noonu la dañ lay sulil sa mbóot génne la sa démb bu fekkee rafet aada woowuñu loolu ñun am nañu ay aada am nañu ay jikko wuñ lool moom c'est vrai mais daal yal na yàlla doolu sutura jàmm doolu léegi ci réew mi lu mu ci mënte am Sénégal yàlla na am jàmm jëm ci kanam ñun loolu lañ soxla souveraineté pas ay détails wala ay débat inutile wala loo xamante ne si daal amul bopp amul gën sincèrement kuy jiite ak ku mu mënti di doon muy 2029 muy leneen ak leneen na nekk ku nga xamante ne si am na il est apte pour mën a gérer li nga xamante ne si mooy réew mi mën ñoo jëlee point A yóbbu ñu point B au moins ñu mën a gis benn changement bu ndaw ñun loolu lañ soxla ak ku mu mënti di doon en fait ku peuple bi choisir rek ak mu nekk yow aan ay doy na waar kon mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey yenn ci ponk yi dégg ngeen astu ndax as moom tey moom émission bi moom moo ko moom ndax tey xam nga tey jigéen ñi dañu laal avec yi la ñu dajji kon itam nag honneur la itam xam nga rek pour mu wax gis-gisam waaye nag ëllëg bi tey nag maanaam bu ñu laay tamit ñun góor ñi na nangu itam nag ñun lañ laal inshallah waaw kon naa suma bàyyi la nga tàggatoo ayca maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñuy joxante dig daje internet yi ma leen ziar man goroy li ma leen wax dégg nañ ko wax naa leen li ma leen wax pare du ma ci delluwaat ko du ma ci delluwaat maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di ziar de ba moo nekkoon ci technique bi di ko assurer nuyu la DG Sey la tiir di leen nuyu yéen ñi ma bokkloon plateau bi ñu joxante dig daje ba beneen yoon inshallah ci neen actualité ay ca portez-vous bien suite de programme waaw xanaa di leen jox rendez-vous rek si beneen numéro di ñaanal jëpp jàmm di ko saak ci yéen di jaajëfal Debbo boo la ñuy dégg borom gàmmu gi waaw borom gàmmu gi Debbo inshallah rabbi xam naa ni le 29 moom bu soobee yàlla du yomb inshallah rabbi kon su leeree ak image yu rafet ay son yu set moom la di ko jaajëfal bu baax waaye feccu liir bu neexee nday jaajëf mbagg waa ñu ngi nuyu le DG Sey Latir Omar Sey Latir di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal aan ma feggwul ak nday assu di ñaan yàlla musal ñu ci kasaraak deewu ñaaw amiin inshallah kon mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey yi ñu leen doon jukkil ci biir réew mi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi jaajëfal itam bu baax a baax Debbo borom gàmmu gi kon itam nag rendez-vous le 29 novembre inshallah Parcelles Assainies gàmmu Alaaji Idrissa Gueye war ko itam nag ànd ak waa Thiès Info ñaanal itam nag képp ku nga xamante ni yaa ngi réewoo ci kër gi jaaree ko ci DGCC de tir ak képp ku nga xamante ni daal yaa ngi fi yeewoo ngeen di am jàmm mbokk yi ñu am jàmm ba beneen yoon inshallah